ak sama njiatigu Paris aja Berta Souane mi nga xamni joge na Paris demba andak wajanna yeb Macky Sall sama xarit la lu ne defal nama waye du te buma toge ak mom wax ko deug kanam wa lele ñi andak mom duñ ko comprendre buma gisé li nga xamni bu ko taxawlé du gën té nak erreuru sérigne ci du bari ñaar la bu ñuy opposé dañuy opposé nak diiw la bëgg wala ñu farak nguur lu nguur def na ñu né wa non la wala dañ ko ñaanal man ñaar yu bokuma ci buma gisé comme li nga jundi ni ministre de l'intérieur ak yeneen ministre yi di dem ci dajé ci magal yi ci gamu yi ci nangam té wa casamance amuko ma xamni méré nañ ko donte sama xarit la té mu ngi len di metti té duñ ko wax waye buñ démé ñu né ñi jappé wuñu dara buma toga ak mom mané la ah yaangi def lo xamni wa casamance dañ la méré té nak fi la ko fekk depuis nak 1960 ba tay mo ngi ci nañ ci génné réew mi amna lu mu soxla ci jamm té bës bu né ñu koy yëngël diiné bi amna lu mu soxla ci dal té bës bu né ñu koy yëngël té nak lu fi am ci lu baax yalla mu né doomi adama rek moko mëna def waye nak safan bi tamit doomi adama la zahara al fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sama kilifa yi sama serigne te di ci jital surafa wi nga xamni ñom ñoy leru aduna ak leru al-akhirah di len nuyu di len balu ak di gërem ñi fi jël kaddu te di len balu ak ndax kenn ku ne ci ñoom xajul ci benn guddi ci xam-xam